ci Sénégal ndox ma jàppandi bientôt mbay mi dootul nekk ci ay tool mais ci ay serre lay nekk serre yooyu nga xamante ne nit ki mën naa nekk di def di joxe cours ci vidéo conférence di bay ci toolam nit ki mën naa nekk di manager lu ko soob ci àdduna bi waaye du tee mu mën di nekk di arroser toolam di ko toppatoo foofu la ñu jëm te ragal naa ne koo xam ne gis nga le ministre Mabouba Diagne ak jéego yi mu ci dox ak le docteur Alpha Ba ak ni ko référentiel bi faram-fàccee da nga xam ne Sénégal mi ngi jëm ci mbay moo xamante ne coono bi day wàññeeku rendement bi yokk loolu nag mooy agriculture bi nga xam ne fi la jamono toll agriculture 4G lay doon wala 5G. waaw te boobu soo ko defalee ndaw li du ñàkk dina am lu muy dugal si poosam maanaam duñ ko fay lu néew quand même. waaw xam nga mbay moom loo xamante ni. waaw xam nga mbay Cheikh Ahmad Bamba Khadimi Rasulullah dafa waxoon ne wa fi zar'i ruuhul xalqi in kunta aaqilan wa fi imaadu diini lil xorri wal abdi Cheikh Ahmad Bamba Khadimi Rasulullah dafa wax ne njëkk tubaab yi wax ne mooy secteur primaire moom ci la waxoon ne mooy secteur primaire ndax mooy garantie ñëpp indépendance ndax soo bayut dund it loolu liggéey da nga dem jënd ko lu ñu bay moo tax kon mbay moomu ci la ñu war a jànc nit ñi ba ñi koy def gis ci seen bopp parce que boo demee à travers le monde les plus grands milliardaires dans les pays européens ce sont les propriétaires terriens ce sont les agriculteurs mais loolu la ko tax mu mën a am mooy dañoo ànd ak gouvernement bu am vision accompagner leen ba ñu moderniser seen agriculture loolu ci la ñu jëm te ku gis jalon yi nga xamante ne moom la ci référentiel bi posé ak politique bi ni nga xamante ne noonu la ko le ministre Mabouba di doxale ànd ko ak le docteur Alpha Ba da nga xam ne Sénégal dina yeewu ci Sénégal goo xamante ne lépp dina fi meññ ba doy waaye béykat bi yëg boppam ci li muy def. dafa mel ni Cheikh Bara fii tey ji assemblée su ma déggee ngeen di wax ministre bi bu fi mënti ñëw rek am nga soxla parce que pour défendre budget ministère am faaw mu am ay argument yu wóor ma bëggoon xam ndax di ngeen gën a mën a liggéey ak exécutif bi pour que projet bi mën a antu. waaw ñoo ngi lay nuyu monsieur Cheikh Diaby di profité Ibrahima Diédhiou laay wax Ibrahima Diédhiou est-ce que maa ngi koy nuyuwaale Cheikh Diaby sama maa ngi juum sax maa ngi koy nuyuwaale de passage sama rakk nuyu Ibrahima Diédhiou RTS di nuyu Pape Alé Niang mi nga xam ne suñu xarit la nekk kilifa kër gi ci micro bi maa ngi profité nuyuwaale président de la République di ko sant di ko gërëm ci ni ñu doxalee élection yi ba mu jeex lépp dëppoo ak démocratie di gërëm tamit suñu tête de liste di monsieur le premier ministre Ousmane Sonko di ko gërëm ci jàppale gi nga xam ne jàppale na ko Sénégal ak parti Pastef ba tey jii fête bi am ba jataay bi mën a am voilà léegi nga wax ne. ma ne ministre bu fi ñëw de damaa jàpp ni dana am soxla parce que dafa mel ni ay député yoo xamante ne dañu comprendre enjeux yi ak défis yi ak priorités yi loolu la si li ma déggagum. waaw xam nga député bii fi am ni tey par exemple assemblée nationale bi gëm naa ne mën naa wuute ak assemblée yi fi daan am ci dayoo ak ci xam-xam ak ci taxawaay loolu da ngay njëkk a jël qualité ministres yi ñu am vraiment ay ministre lañ yoo xam ne doo ci jël kenn ba nga xam ne da nga naan base politique am moo tax ñu samp ko ñu fal ko fi mu nekk wala nga ne mbokkoo wala nga ne jaar-jaaram ci parti politique wala dara dañoo am nombre 25 ministères yoo xam ne kenn ku ci nekk xam-xam ak parcours moo tax ñu teg la fi nga nekk tey kon donc ñoom ministres yi ñun mën nañu am soxla mais ñoom tamit ñun député yi am nañ soxla parce que dajewuñ ak benn ministre boo xam ne vraiment dañ naan fi ñu ko fal mérito wu mais noonu ñu fale ministres yi tamit noonu la ñu fale tey ay député yi bu dee ci liste nationale bi xëy na dañ ñu tànn rek teg ñu te kenn ku ci nekk tamit raison yi tax ñu tànn la xëy na luñ mën a delluwaat la bu dee Cheikh Omar Bamba Diop nii tey doomu daara yi nekk ci biir Pastef ñu di ko wax Modab moom moo ko jiite te ku nekk xam na ne Pastef nitu daara yi dañ ci am doole nitu daara yi am nañ ci doole te am nañ xam-xam te am nañ xalaat yu mag ki ñu jël ne ko yaa ñu jiite kooku vraiment di nga xam ne au moins que am na lu nekk ci biir boppam am na lu nekk ci ay doxalinam lu tax ñu mën ko jiital. bien sûr man dañ ma tànn def ma ci liste bi amaana raison yi tax ñu tànn ma ki ma tànn mën na ko xam dinañ ci fekk koo xam ne tey handicapé la day toog ci pousse-pousse am na koo xam ne silmaxa la mais ñoom ñëpp nag boroomu njàng lañ
kon donc tey dañoo am assemblée boo xam ne ba bu dee nag national bi noonu lañ ko tànn mais bu dee département yi dañ ko bàyyeewaat base bi ci seen bopp ko xam parti Pastef ni ñu gëmee démocratie ak ni ñu amee indépendance ak parti bi ni mu bëree ay cadre suñu defee tànn ba tànn kenn ci biir département andi ko wala ñu tànn ñaar andi ko ñooñu mënuñu nekk lu dul ay boroomi xam-xam. su ministre ñëwee tamit ñun mënuñu def lu bokkut ak li ñu askan bi sant donte nag doomu aadama suñu borom da koo bind def ko mu nekk fàttakat parce que wa saqara lakum samsa wal xamara daa'ibayni wa saqara lakum layla wa nahaara wa ataakum min kulli ma sa'altumuhu wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha waaye daf ne inal insana la sallamun kafaaru maanaam bi mu waxee lim la defal muy saxalal la jant ak weer saxalal la ay guddi ak ay bëccëg andil la lépp loo soxla ci àdduna ba wax na la wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha maanaam soo doon lim xéewal yi ma la andil ci àdduna mënoo xam yëpp sax yow ba ma ciy sant mais malgré loolu nag maanaam doomu aadama day fàtte ne yàlla moo def lii ba noppi day weddi sax xéewal guñ ko jox loolu boo gisee ma wax aaya boobu mooy nit ñi mën nañoo sonn ci yow xeexal la dee nga yow def lu nekk ndax yow ba bisu élection jot sax nga gis ñu passé dëkk ak dëkk bàyyi seeni soxla dem ci bureau de vote yi di rang ba woteel la ba tax nga toog fii nekk député nit nag moom am na capacité ni ko suñ borom bi ne mu fàtte lépp jàpp ne garab saafara bu mu sangoo la wala liggéeyu yaayam la wala ay lobby yu mu teg fàtte ne lii bu fi toogee tey askan bi rek ñoo ko fi indi loolu nag ñun parti Pastef jàpp naa ne loolu mën nañ ci mucc parce que ñun dañoo am jaar-jaar ak démocratie bu démocratie dëgërul woon rek Pastef amatul dañoo am jaar-jaar ak révolution fekkol woon dañoo am gëm-gëm am pas-pas ci li ñuy def tamit xuuxal nañ ñu ba li ñuy def noonu def ñu bàyyi ko bu yàgg donc yaakaar naa ne li noonu wax naan li nga jàppoon ba am lii bu ko bàyyee te jig na la su fekkee loolu comprendre nañ ko assemblée bi ñu réussir ko jàllale fi loi yoo xam ne intérêt Sénégal lay doon ministre bu fi ñëw comme ni nga ko waxee ñu taxaw jàkkaarloo yow teg fële mbirum partisan wax ak yow loo xam ne askan wi ñuy seetaan dina gis ne ñii kat ñi ngi may waxal li ma bëgg ko ma ko waxal te li fi ministre bi jëlee bu fa jógee dellu ci moom bu fa delluwul ñu mën ko contrôler comme ni ñu mayee assemblée nationale doole boobu maanaam di contrôler ak di orienter li nga xamante ne moom la ministre yi war a def loolu su fekkente ne def nañ ko askan bi ci boppam moo koy xamal boppam suñ ko deful tamit ñoom ñooy comprendre que ne ñii kat inal insana la sallamun kafaaru fal nañ leen mais bañ demee fàtte nañ ñu weddi nañ lañ leen defal. bien sûr léegi balaa ma leen di yeewi rek ñaari question ku si nekk ban chantier moo gën a urgent fu ñu toll nii démocratie moom waxatuñu ko élection yi jaar na yoon fal nañ leen yan chantier ñoo gën a urgent benn si chantier bu gën a urgent ak benn si chantier bu gën a urgent si yow. waaw jërëjëf waaw chantier nga baal ma rek ma nuyu boolem doomu daara yi fu ñu mën di yeewoo ci réew mi te loolu su ma ko waxee maa ngi ciy jiital xalifa généraux yi Cheikh Mouhamadul Mountakha Serigne Babacar Sy Mansour ak waa Modab ñi nga xamante ne ñoo nekkoon l'âme religieuse du projet te def ci liggéey bu am solo monsieur Diédhiou bokk na ci li nga xamante ne moo gën a urgent fi mu toll nii mooy l'emploi des jeunes fexe ba ndaw ñi am liggéey boo xamante ne da leen di permettre ñu dund décemment muy moo xam ñi nga xamante ne dañoo jàng am ay diplôme ñu insérer leen te loolu buñ ko waxee ñi jàng tubaab ak ñi jàng arab ñoo ci yem ñoom ñëpp soxla ñu insérer leen waaye ñi nga xamante ne dañoo am xaral ak loxo ñu créer les conditions optimales pour ñu mën a épanouir ci seen xam-xam ci biir Sénégal laneen li ci des nag maanaam mooy ñun suñu liggéey ñun journaliste législature bi mooy contrôler l'action du gouvernement waaye nag fexe ba notre boussole indique toujours le référentiel loolu mooy suñu liggéey parce que vision politique la bu leer boo xamante ne borom xam-xam yi nekk ci àdduna bi yëpp certifié nañ ne lii ku ci teg say tànk te teggiwoo ko da nga ak yóbbu Sénégal fa nga ko bëgg a yóbbu te lii moo ñu manqué woon bi réew mi amee indépendance ba léegi mooy ay kilifa yu jub kilifa yoo xamante ne dañu am en bandoulière le don de soi pour la patrie kilifa yoo xamante ne dañu am vision politique bu leer boo xamante ne day jóge ci concertation ndax référentiel bi mi ngi jóge ci solution bi ñun ñii dawaa Modab dañ cee participer projet bi dañ cee participer muy xalaatu ay chômeurs xalaatu ay médecins xalaatu ay agriculteurs bañ ko nalee nag ba génn quintessence bi maanaam ndax ba mooy le référentiel. parce que borom daara yi ñoom lu ñu leen doon ràññee trop si politique quand même. waaw loolu nag li ko si at yu génn nii loolu mooy pexe tubaab yi
waaye ñun sëñ daara bu mag bi ki nga xamante ne mooy sunu idole muy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo njëkk a nekk sëñ daara bi waaye moo njëkk impliqué wu ci politique parce que moom daf doon incarner pouvoir exécutif judiciaire ak législatif nekk général de guerre nekk imam kon ku doon kooku wala ngay dox ci mbooram suñ la seexluloo politique c'est parce que ñu ngi lay bëgg a jëlee ci sa mission régalienne loolu nag moom la doomu daara yi bëgg a réparer injustice boobu parce que Sénégal gi damay wax ne doo romb benn dëkk ñu ne la docteur diw moo sanc fii wala ministre diw moo sanc fii kër ma goo fi dégg dëkk boo fi dégg maanaam ab sëñ daara moo ànd ak njabootam dem fekk ko muy fàkkataal mu di fa góorgóorlu di fa liggéey di mettre en valeur la terre ba mu xëy nekk ab capital kon ñooñu jàpp naa ne ils sont outillés pour gérer la chose publique ils sont outillés pour représenter le peuple ci fu mu mën di nekk ils sont outillés pour diriger des ministères ils sont outillés pour diriger des directions loolu nag arrangé woon tubaab bi parce que dafa amoon choc de civilisation tubaab bi am na civilisation bu mu indi fekk daara ji am seen civilisation bu ñu songoo nag comme moom mooy diriger faaw mu def ay pexe pour kële moom ñu gëm loo leen ne lii dafa salte waaye la politique buñ ko delloo ci ndayam mooy l'art de gérer la cité jàpp naa ne doomu daara yi ñoo ci gën a yella ñëpp te it doomu daara yi pareetun pour bàyyi Sénégal kenn di ko gérer ñu di la seetaan. dëgg la surtout que sëriñ yu mag yëpp ñoom dañoo yàgg béy. tool dañoo am seen i tool te agriculture ñëpp jàpp nañu nii. mooy la clé de la souveraineté économique. waaw Cheikh Bara chantier bi gën a mag si yow mooy lan. waaw chantier bi gën a mag mais ki dafa am lu mu wax sànq ci wala sax yow yaa ko laaj. mooy ci donga daara yi ni ñu jógee ci politique léegi. waaw loolu lu yàgg la. ba ci Caaroy 44 bii ñu doon feete. wala la ko jiitu mooy 14-18. entre France ak Allemagne. sëriñ yi nekkoon fii seetaanuñu woon. am na doomu Cheikh Sidi Hadji Malick ju fa des. doomu Cheikh Ibrahima Fall ju ca des. man mii sëtu tirailleur la. waaw yow sëtu tirailleur nga kon. Cheikh Ibrahima Fall moom yaakaar naa bu ñuy wax sëriñ Sénégal moom la. Sidi Hadji Malick kuy wax sëriñ Sénégal moom la. kon ñoom bu ñu impliqué wul woon. duñ dem ba seen i doom sax di des ci. toolu xare ñi ne tëdd na fii parce que dafa impliqué woon. ci mbir mi. bi ñu fa jógee 39 45 ñëw. muy deuxième guerre mondiale même chose. dégg nga tirailleurs yi tey gis nga ko moom mi nee na maamam ci la bokkoon. donc te maamam Serigne bi. boo ko jëloon te la ko jiitu sax ñoom Serigne Kokki Njaga Isa. wallaahi jaar yi mu jaar fii ba dem ba jeexa ji Fuuta. loolu lépp mën nañ ko jaaraat. amul benn bis boo xam ne politique wala lu amal njëriñ réew mi ñu ngi koy samp te daara taxawul kilifa diine yi taxaw ba ci keroog bi nga xamee ne Mamadou Dia ak ñoom wal jooja taxaw nañ pour jël indépendance Sénégal Serigne Fallou Mbacké dafa wax daal di bind lan mooy gis-gisam ci buñ jotee indépendance bi lan mooy conséquence wu jël ko te jotut dégg nga parce que René Débord nee na Afrique est mal partie mooy ni ngeen jëlee indépendance baaxul ba Senghor noonu tontu ko ne ko mais dès sa partie kon donc xamoon nañ sëñ Fallou boo demee déglu la mu waxoon xamoon na conséquence u mal parti mooy jot indépendance mais jël ko ci noo xam ne sérieux wul jot si dara te jotagul nga dem jël Cheikh Ibrahima Niass dafa joxe woon avion bind ko wax ko approché kilifa yi ne def leen nii nga jël ko mel ne Cheikh Ahmad Tidiane Al Maktoum def ko yaakaar naa ñii suñu leen waxee maanaam romb nañ li ñuy wax sëriñ kon donc tey warulaa jaaxal Cheikh Omar Bamba Diop mii di seenub sët wala man ma di seenub sët di seenub taalibe ñëw tey impliqué wu ci ëttu politique bi loolu ba politique di sérieux ba réew mi sérieux politique nitu diine yi ak ñëpp ñoo ci daan ànd ba ci le 5 septembre 1960 bi ñuy fal Senghor ak bi ñuy installé le 20 août 1960 bi ñuy fal président Lamine Gueye fii ci président assemblée nationale fii ñu toog demal nga xool lan la Serigne Fallou waxoon demal nga jël biñ wal jooja Ndiaye waree jël nu mu tuddati Ngalandou Diouf waree jël député assemblée nationale bi en 1934 demal xool lan la ko Serigne Mbacké Bousso bindoon comme lettre ak sëñ Malick